jàppe nawle indi na ko ci sëy waaye nawle mooy lan li bi ci jiitu mooy diine na ngeen bokk diine ngay jullit muy jullit bu ngeen bokkee diine su yeboo ngeen bañ a bokk race wala ngeen bañ a bokk xeet wala ngeen bañ a bokk sax continent yoonu l'islam néewu ca gannaaw loolu nawle gi moo di bul fekk góor bu ñàkk lool nga forcé ci jigéen joo xam ne jigéen ju tedd la maanaam milieu bi mu nekk permettre nga ko yenn yi taxte nga obligé ko ca te du diine tax ndax moom nee na waruñoo takk jigéen lu dul ngir ñett yi diineem wala xasabam wala alalam ci ñi nga xam ne bëgg nañu alal ba nga xam ne alal def na ci ñoom illa bu war a tax ñu takk diw ngir am alal xasab mooy li nga xam ne mooy mel ne kast yi kooku koo xam ne yow ci sa bopp kii bëgg nga ko jaral na la ko te seetuloo yow affaire kast ni ko ci sa bopp kii amul droit refuser ko waaye nag bu fekkente ne dafa amul courage le ko kenn mënu ko ci forcer ndax kenn mënu la forcer kenn ci mayal sa doom diw rek ndax ñi mu ko mën a may bari na loolu moom même bu dul ci affaire kast bi kenn sañu ko forcer waaye nag l'islam moom sant ko ne ko tere kenn ngir loolu bu ko neexee nag bu tere kon waaye mu mel ne rek keneen ki nga xam ne yéen a bokk kast itam l'islam da la oblige ne la may bu la ko ñaanee bul bañ ndax mën na am yeneen yoo cay seet waaye nag teguñu ko ci l'islam buñ ko fekkee ne ñaan na ko mu bañ te kast bee tax tegu ko ci l'islam waaye lu mën a nekk la am na ci droit foofu la question bi noonu rek la tolloon na. est-ce que sëñ Touba wax na ci. sëñ Touba xam nga mag ñi dañoo respecté woon lool aada yi nga xam ne buñ ko dindee mu indi rëq-rëq ngir yërëm jaam ñi ngir xam siyaasa xam ngeen ne ni ma waxee léegi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi koy suñu borom bi obligé mu takk Zeynab bint Jahsh xam ngeen ne tiis la woon bu doon keneen ku dul yonent yàlla sant ko xëy na du ko def dana ragal ñoom itam bëgguñu woon a imposer nit ñi loo xam ne dana diis ndax ca tàmbali ba xam ngeen ni fukkeelu nit ñi duñu murit ndax dafa doon soog a tàmbali ay kuréel bu néew doonoon murit loolu boobu waaye nag xamal na ñi nga xam ne yar na leen sësoon ci ñoom ne leen loolu du dara ay aada la dong waaye benn wàññeent nekku ci loolu pour mu dindi ko fekk na ay géer mu di leen jàngal awloo leen ñi ay tobarte ay jaafira ay ngaray téere ay nangama kilaam fekk dégg nga ñeneen ñu dem ay géer mu jàngale leen ràbb jàngaloo ñu yeneen i géer affaire tëgg yi ay kii yooyu yëpp def na ko pour wane ne lii du dara ay métier rek la kon ni mu ci jëfandikoo lu leer la pour ñu xam ne esprit Sëñ Touba moo doon ne l'islam rek a takku obligé wul ñi ci nii waaye buñ leen ci obligé mën na indi rëq-rëq ndax ñëpp amuñu courage def ko waaye dana dañi. À Lyon, en 1990, vous avez parlé de l'acte de naissance de Jésus-Christ sous le concept de vocable de Dieu. A-t-il un rapport avec le kun fayakun? waaw mu ngi wax mbirum juddu yonent Yàlla Isa mu ne waxtaanee woon naa ko ci conférence ci UNESCO la woon Lyon la woon waaw Lyon xëy na sax nit ñi ba tey gaañu ñu ngi ak kase bi mën nañu koo déglu waaye ba tey kon ma jaaraat ci gannaaw laaj ngeen ko ndax jullit ñi daanañ leen ci kole naan leen yéen da ngeen ne suñ borom waxam xadim la amul dara lu sosu loo xam ne ci meloom yi la te ne ngeen Isa ruuxullahi wa kalimatuhu kon kalimatullahi na muy sosoo kon Isa yéen reconnaître ngeen daanaka ne yàlla ndax ku sosuwul maa koo xam ne xadim nga ndax kalimatullahi la lan mooy seen tontu ci loolu ñu daan hésité ak di jaaxle tak problème bi mu yomb résoudre la yaa ko naan ci boppam Isa alayhi salaatu wasalaam na ma ko waxee woon booba rek gannaaw bàyyi yaayam mu di Imran mi jur Mariam dafa nisaroon ne su amee doom dana ko féetaleeg yàlla sama borom tabaraka wa taala te du jëfandikoo du jëriñ ci moom benn service am du ko sant lépp service am lépp yàlla la koy jox kon daf ko may yàlla yónni na doom ji mu jàpp ne kon góor la mu juddu nekk jigéen mu juddee nekk jigéen ba tey mu wéel daal nisar jooju Mariama nekk ca tàmpal ba di jaamu suñu borom tabaraka wa taala di ko bale di ko setal di fi taal cuuraay di ko lañ di jaamu rek dëkk ko xam ngeen kooku ñu wax Yusuf Najaar Joseph le Charpentier pour yawut yi ñoom kooku moo jur Isa ñu yàlla baal moom ak Mariam ñoo nekkoon ca temple ba di jaamu
bu ñu dee jaamu ba seen dañoo amoon seen provision ndox karaas yi ñu amoon di ko duy ndox di ci naan waxtu wuñ maree di jaamu bu jeexee ñu dem ca mar ma ca gannaaw kër ga gi gannaaw dëkk ba tànq ca ndox ñëw toogaat di jaamu ba mu jeexati benn bés maanaam Mariama ndoxam jeex Joseph moom ndoxam jeexul Yusuf Najjar ndoxam jeexul Mariam ne moom mu ngi dem kon wuti ndox bu génnee dëkk bi dem ba agsi ci mar mi mu ne na yëkkati lafu yéreem ngir mën a xuus tuuti ba àgg fa ndox ma gën a sete gën a lëggee naka mu dox ñetti tànk gis benn jeune homme bu rafet bu doy waar boo xam ne màndargam dox wala ñaq wala sonn feeñul ci moom dafa mel ne rek ni Saalum Saalum waxee dafa mel ne fañ ko mëcc yàbbi ko